waaw mbokk yi rek gis nañu noonu Ndongo Lo Serigne Fallou Mbacké Mame Cheikh ñaa ci volant non gars yi dañoo ko Mame Cheikh ci volant bi waaw Mbaye Thiam doomu ndeyam waaw on se calme suñu safar Mame Cheikh Niang dañu am safar bees quoi safar bees moom ci code lay dawal ci code waaw waaw ana waa Touba xewat sama yaay xaatir Mbaye Thiam a ngi nii doomu ndeyam waaw Mbaye waaw Mbaye tey doo ko dundee ah kontaan rek Mbaye waaw kuréel bi yaa ngi entraîné bu ñëw ci RSA kontaan rek noonu dundee maa ngi waaw di mbégte rek ci màggal gi di ñaan rek yàlla may ñu fekke màggal yu bare waaw waaw di bëgg rek suñu grand Jiri Ñaan léegi la fi jógee grand bu baax suñu soxna si ginnaaw ànd ak madame Diab mais madame Diab tey noonu la dundee maa ngi madame Diab madame Diab parce que copain yow xam naa waa biir deuxième revue na waaw loo gisee suñu sawar bees bi ah kan sey ba kii ancien la kii moo daan dawal sunu papa dëgg la waaw moo daan dawalal paa bi ne sax suñu bàyyi ba ñuy ñëw di ñaan rek yàlla Serigne Moustapha yaay jaate waaw Serigne amoy sa baay doomu gaynde la gaynde bi dul gaynde baara ma la ko day